seen bon gi seen soxor gi ak seen iñaan gi foo leen ko nattu weesu na ko nattu dal seen bokkum jullit ku nekk di yàkkamtee joxe information ñii di yàkkamtee taal seen live di fenn ci loo xamante ne dara ngeen si maîtriser wul bàyyi leen bon ak soxor nit looy wax ci keneen wala di ko def ci keneen natt ko sa bopp ba noppi soxor ngeen yàq ngeen viwu nit ñi ku mu nekkoon sa rakk wala sa mbokk wala keneen ak keneen am na noo xam doo ko ci doxee li ngeen wax dara ngeen si maîtriser wul juste une interpellation ku nekk bëgg tell di takk rajo yi juste une interpellation man mën nañ ma interpeller suba keneen ak keneen mën nañ ko interpeller ngeen bëgg nekk fii di takk rajo yi di fenn li ngeen di def yëpp on comprend votre jeu image yoonu murid ngeen bëgg ternir ñu mënoo leen ko yàq barki Cheikhul Khadim Serigne Touba ñàkk na ñagam bi yoonu murid moo leen di déranger moo tax tey bu ñu waxalee benn murid lu ndaw sax ngeen di telli di rayante. Ndiasse sa daladi gii ak sa ñàkk tey gii ak ñàkk a yar sa teggin yii foo ko natt weesu na ko Ndiasse ab murid nga jànkat xasida nga may nuru wala isbu lu mu ci mën a doon benn la nit ku baax nga nag waaye dangaa xaw a daladi sa vidéo bii boo ci àndoon ko dal doo ko defee nii nga ko defee iñaan gi ngay adresse nit ñi ak coxor ak loolu ci ne ba yegg ci naan dañoo bëgg a yàq image yoonu murid fii kenn nekk fi pour ñii ngay wax ñëpp kenn nekk fi pour yàq image yoonu murid yow mii si vidéo bi boo teeyoonte dal doo ko def ndax da nga koo teel a def lool naan interpellation rek nit ñi lan déggoon di ko njort lépp mooy la mujj am rek am murid nga man dem murid laa bëgg Sëñ Tuubaa gëm ko waaye teeyoon naa ci lool boo xuma ci woon waxut Sëñ Tuubaa ñang na yoonam bii ba noppeeg yooyu du wax ci problème as bi du yoon wi du isbuga du xasida ya as keppa donc nag bàyyi ni leen aalu yi ngeen di def fii kenn susulu ko dara dañoo déggoon ñu ne woo nañ ko jàpp nañ ko ci dossier Pape Cheikh Diallo mu indi coow dugg na effectivement ñanu daan wax ni góor jigéen mooy diw moom ñooñu waxaat ne as góor jigéen la tey leen te dal te bàyyi seen njàngal yi ba noppi ngeen yi ngay yar sa kaddu yi Ndiasse sa kaddu yi genn ko yar amu ci dégg nga Sëñ Tuubaa ñi nu nettali woon ni nu Sëñ Tuubaa ñang na yoonam wii ñoo nu nettali ñu nu Cheikh Ibrahima Fall nee na ko woon liy ruur ñag bi ci biir ñag bi lay juddoo waaw kon nag ñang na yoon wi dee leen ci boole li koy ruur ci biir lay jóge dégg ngeen bàyyi leen aalu yi tañ ànd ko dal dañ ko woolu woon moom aas jiiñ ko liñ jiiñoon ñoom Pape Cheikh Diallo ak ñoom Kader ak ñoom Ousseyn Kayta ña ko jiiñoon ñoo ni moom la far waaye lii la moo xew sa vidéo bi da nga ko defoon di aaloo ko cëpp ka dal lu ne nga wax ko nit ñi loolu baaxul ay saytaane ay bon ngeen ay soxor ay iñaan déedéet dalal rek Ndiasse lu mel nii bu amatee dee ci tey dee ci dal bañ cee jëlagun ay engagement yu toll yi nga jël dégg nga as jànkat la murid la ci murid gi la bokk waaye nag dañ ko jàppoon ci luñ ko doon jiiñ ñak ko doon jiiñ te doon ko entendre ak laaj ñoo nañu moom la man de fi ma toll mooy ña ko jàppoon jiiñ ko di ko diglu jiiñ ko affaire góor a jigéen ñoom nee nañ as góor jigéen la tribunal bu Géejawaay bi indi nañ ko fi taxawal ko laaj ko tontu na yóbbu nañ ko rëbës yàlla na ko yàlla génne moo nge fa nekk te yàlla sette leen wicc ci jëf ju ñaaw ñu bakko te tuub te delluwaat ci lu def lu baax lii daal mooy dëgg nag waaye nag Ndiasse bu yu mel nii yàlla bu mu amati nag waaye yu mel nii jar nay tey de gis naa benn waay bu naan woote naan nee naan mën nangam gis naa sax benn waay bu egg ba ci ni as libre na weekend bii ñëw di ngeen ko gis ci njàng mi kooku moom jot naa ko ba ne ko askan la libre mu naan vidéo damaa ko teeloon def ak damaa jum waaw am na yoo xam ne man de yéenu ma ko woon mu dal ko bu ma sañoon mu génn te bàyyi ko waaye engagement yi ngeen di jël ak tel yi jël ko de. xool kan mooy duuma moroomam maam Thierre may nañ ko soxna tey dañoo war a géew bi xam nga yéen góor ñi yenn saa da leen jaaxal mais jigéen ñi ñoom guddi gi nit ñi war a dem tëdd ak coono bi ñu def ba ay 4 heures 3 heures du matin toog ngeen toog ñëpp toog lan la ñu toog pour yéen da ngeen yaakaar ne ñenn ñi la ñu toog kaa la ñu toog kaa ñi ci gën a bëri la ñu toog kaa Eva ngi nii di reetaan xam na li ma ko wax maanaam mooy xool première njëkke bi la mu joxe deuxième njëkke bi mbokki jigéen yi teral ngeen teral goro yi wala goro yi delluwaat nañ leen teraanga ji wala ñi bu ñu fa jigéen ñu naan goro ba day kii moo ñàkk jom ci nga xamante ne li nga ko yóbbu ci ay teraanga léegi teraanga yi la yóbboon yóbbu ba ngay ñaani sa doom yóbbu nga 2 millions léegi yaay ki nga yóbbul mu war a jëkkatiwaat noonu ay xaalis ak ay affaire ay teraanga ak yëpp moom la ñu seetaan si maanaam jàmmaarloo boobu noonu moo war a ñoo fa ñenn ñi di fa toog ba 4 heures du matin ba 5 heures du matin di topp kaa bi cas sur cas kii buy ñëw day indi ay géwalam kii bu ñëw day indi géwalam ci biir géew bi bu ñu toogee di waxtaan ñoom seen biir day sax ay sànnante ay track da ci am ci mbooloo mi fi ñu toog sànnante track dafay am ci diggante mbokk kii ak mbokk kee ci biir loolu noonu jigéen ñi am day sëy ci kër gi ñaari jigéen yi sëy ci kër gi te ñaari nit ñi bokk ndey ak baay kii nekk jabaru Samba kii nekk jabaru Moodu ñi nga xam ne dañoo nekk ci kër yi te nekk ay wujju poccer ko maanaam man samay mag yu jigéen ak yooyu
bis yooyu la ñuy xaar pour maanaam wane ne man sama jabar moo gën a baax jabaru kee wala di gaaruwaale ci biir bu ñuy wax jékki-jékki waaw tey de moom vraiment mënu Ndeye Ndiaye moom mënuñu ko ñàkk sant waaw ndax bi mu sëyee kër gi ba léegi chaque jour ay taraangam ci ñun weeru koor wi sukaru koor yi nii la koy tagalee jasneer yi nii la koy jëndee commencé di lim waaw jigéen moom booy sëy ci kër nangam ak nangam nga gis kële keneen ki tamit moom mën na ca bañ a dugg yooyu yoonam da ci nekk de mais day am ay rakk yaayam wala ñoo xamante ne ay géwél loon ñoo xam ne dañoo fa la nekk te dañoo ànd ak moom kooku day jékki rek moom daal di siif waaw taar fakal la macha allah man tamit mënu ma cee ñàkk sànni ñaari kàddu ndax suñu jigéen bi ñaaw bi ne ci kër gi di sëy moom it wax dëgg yàlla ba mu dalee sëy ci kër bi léegi yorul nag lu mu joxe waaw daal day tontu que le commencé ñii toog di seetaan laa la public bi de parce que alxuraan di ko ni ma maîtriser Sénégal la ngi fexew damay toog ba jàgg dama waroon a toog ba jàgg bu daganoon damay bàyyi liggéey damay xëy rek di wax maanaam dañ ma war a ni ma fay ne ma yow Thier yow Sénégal yow rek lañu fa bàyyi léegi yow bu liggéey maanaam bu ma xëyee nga damay xëy rek toog di wax gars yi parce que man kaay ni ma ko maîtriser fu ci nekk dama ko xamee lépp ni ma ko bàyyee xel dafa ëpp waaw taar fakàlla man sala Ndeye Ndiaye suñ jigéen bu ñaaw bi nga xam ne ba mu sëy ci kër gi ba léegi mosu fee def dara lu ñaaw bëgg suñu yaay bëgg suñu goro waaw waaye moom de ba mu sëy ci kër gi ba léegi de mosu fee def lii waxu fi lii waaw fekkee ne kay mas naa fay wala ñu di war sono yooyu bëgg a sëy ba léegi nag jugoo nag waaw bëgg a sëy ba léegi jugoo maanaam day bëgg woon waa mbooloo mi que ni dëgg la kee moo ngi doon def ay teranga ak affaire yooyu waaye moom tas na fi fay na fi waaye kii di yurul waaye moom yaa ngi dégg waaye ak alxuraan ko rek ñii li ma xam li waaj daal li ma xam ci li waaj daal ñii li ma xam ci yéen lépp bilaay wala taal li ma xam ci yéen boo ko waxee réew mi dina wàcc xoolal commencé nag yooyu léegi nag yooyu noonu après xam nga léegi xëppantaasi ba ngi noonu xew waa ngi jub war naa am lu ma ca def wala war naa xëppantaasi ba yooyu ma commencé lu ne ma dugg ci moom mii gis ngeen ko Zal Mbaye appartement yi neex nga koy gis non non man génn si yéen yooyu ngeen fi nekkee nga naan génn ñun Eva xam naa ne yooyu wala yooyu ngeen fi nekkee yéen jigéen ñi non Eva yéen du ma leen wàccee noonu loolu day yomb de trop yow sax xaaral kaay nii yéen jigéen toog leen xëcc leen sees xëcc leen ma joxaat leen seen dose loolu mënut a jàkk mais xaaral bala ma leen jox seen dose xaaral dama na xaaral ma tegal leen nii ngeen déglu ko attentivement xam naa ne demande yi bëri na de mais sëgguma xooluma sax demande parce que xam naa ne moo xoolee gars yi fi toog jàpp seen dama yéen ñëpp maa leen gis élément yi mais tey yéen ñëpp foofu ngeen toog suuf yéen ñëpp doon la nga xaar ñoom Keba Samay Asana Ndiaye Abdou Modou Maxi lépp FB Touré bu Sonko Cheikh Tidiane Bijoutier Bamba waa Gandool bari ok Ibrahima yéen ñëpp mooy loolu Eva Xu Diop Murit ndeysaan sama gars yi tey dañuy xaar ci suuf Eva foog ma jam leen li ma leen jam ba bari wala ma leen yéegal Eva foog ngeen ñam yéen jigéen parce que ci yéen la jëm si parce que yéen du jiit njàgg yéenay jàgg mais neen déglu antana yéen jigéen ñi yéen yëpp yéen a ko fi yéen leen dooleel yéen nekk xam ne Zal Mbaye mi bu réew mi bu yewoon ñu ne ko ay góor do nga fi des xam ne Zal Mbaye mi dina réglé de yéen gën a xam nan dem ñu déglu attentivement da ngeen jël seen temps déglu nag yéen tamit salaamaaleykum wa rahmatullah ma waxati rek maa ngi ñëw tey dañuy live de amul daw saaga bu leen wax diw xasida ñaawlu naqarlu yuuxu newaat tekk ba dara dalaat ci kaw booy doo ko déglu nag da nga yaakaar ne day defaan as déglu leen ko attentivement ci xel mu sell rek ay attaque c'est-à-dire que li ñu waroon a waxtaane fan yi moom da ko anticiper maanaam débat warul nekk rek ci kaw as def na pare mais dañoo war a après dañoo war a déplacer débat bi maanaam mooy tentation yi ak li koy indee li koy joxe su ko dee ku nekk nga dugal ko sa bopp Ousmane Sonko laa seetaan ke rek barki démb journée daara yi mu def ba discours bu am solo non Seydina Ousmane Sonko yàlla ñu ci yàlla fayal sama xel dem ci Karim li mu doon wax ne Karim xurum xaq li mu doon wax ne Ousmane Sonko maanaam fu mu dem day bokk moom ba mu koy wax mu ngi ko waxeewu ko woon positif sa côté bu positif mu ngi ko waxee woon di ko jéemu maanaam dénigré ne Ousmane Sonko maanaam trafiquant de personnalité fu mu dem day bokk mais loolu après
dañ ci gisee leneen ne Ousmane Sonko fu mu dem yàlla moo ko may maanaam fu mu dem suñ borom maanaam bu defee discours day def discours bi ànd ak méngoo ak maanaam moment boobu noonu ak milieu boobu noonu loolu may suñ borom la bu taxawee ak jeunesse bi bu discouré nga ne kii nii jeunesse bi rek la mën a waxal bu taxawee ak kilifa diine yi bu discouré nga ne kii kilifa diine yi rek la mën a waxal loolu nag mayu yàlla la